asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu baax leen ziar tey nag ñu ñëwoon ngir indi leen ay waxi Serigne Touba yoo xam ne mi ngi jëm ci sunu mbokki jullit yi nga xam ne ay jullit lan comme nun waaye dañoo gëmul tasawuf loolu moo ñu wóotale ak ñoom ñun ñi ngi ci ngiirug tasawuf waaye ñoom nag gëmuñ tasawuf léegi waxante yi nga xam ne ñi ngi koy waxante ak ñoom Serigne Touba am na ay bayit yu mu waxoon mu jëm ci ñoom waaye dafa mel ne bu ma xoolee wuuti na ak waxante yi nga xam ne ñun moom la ñuy waxante ak ñoom ndax bayit di Serigne Touba yooyu li muy wax ak ñoom waxul di dàggasante ak ñoom waaye da doon wax di leen jàngal bayit yooyu nag ñu ngi koy indi ci kalaam ak Serigne Bassirou Mbacké Xelkom ku ne xam na ko ci ñun ci ak dëggoom kon Serigne Bassirou ñu bàyyi la nga nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم bokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw Serigne Bassirou ñi ngi lay fay nuyoo di la ziar bu wér a wér waaw kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan wi laaj bi nag mooy Serigne Touba buy wax ak ñoom ñi nga xam ne gëmun tasawuf nga xam ne bokk ñoom ak ñun waa ahlu tasawuf bokkun gëm-gëm buy wax ak ñoom ana nan lay waxe ak ñoom. buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxe ñoom waaye waxewut ak ñoom kuy gaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaay yu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la muy wax ak ñoom dani qultu fa jiilu das samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmad mu ne xam naan de lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neenal nañ ñëw bare bare daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra isjahilu bi kawnihi sabila li hadratillah réere nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péyub yàlla te ku ko réere de sooy nga lu bare bare wa jahilu bi kawnihi xayra zoxar yawma tarabuni isal hawlu xabar réere nañ ni mooy ngeen gi ndenciteef ci buñ demee ba ci yëpp teru wa jahilu bi hawsi istiqaama wa manihi lfata min al malama réere nañu ni tasawuf moo làq ak jub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa hubbi shahwatin wa kufri al malali am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek la ko tax di ŋàññi ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal ne wa baaduhum yaqulu haza xulum fi diini xijina ma taraahu saw mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine tasawuf ak teengal diine lañ ko jàpp waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom wa baaduhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am karsan dañuy dal ci kaw nu leen neexee yufdi li kutbihi al qara wa sifa dañuy wan téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahilu tarshidahu lil xalqi wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama waaye bu ñu umpalee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngeneen li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ne jant bi nag gumba gu ko gisul du teemu doon jant nekk ci asamaan noonu la wax ñu daani wasaatul midaani laa yux fiiha ibaau namlatin sulukan fiiha xàll bu yaatoo yaatu it wenn xorondom lànk ne du ma ci jaar du ko tee doon xàll woon doon daal ni kalla wala yudannisul mutahara qawlu zawid dana si ma tatahara daal ni li xas laab ba noppi ñettere taxaw naan lii laabut du teemu laab wala sa yax fi loolu wal askiya xasadu bil ilmi wa jahlul aqliya daal ni ñu ñaw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu de kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufe daal kon loolu des ñu xam ne uslub bii mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg ni muy jàngalee dañ koo déggee weneen dégg mu bokk te aw dégginam waxi wut ak ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen di gënti di leen leeral rek la wax ak ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu soñoon dina yente bi du taxaw. waa kay jërëjëf Serigne Bassirou ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yi di la jaajëfal waa ñaareelu laaj bi nag te mooy laaj mujj bi ñu laaj ndax bu dee ñi nga xam ne gëm nañ tasawuf comme ñun waaye dañoo bokkul tariixa buñ nekk
ana nan lay waxe ak ñoom. ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom ak contre ak ñoom loolu xel léegi ànd la ñoom jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw dégg lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar nga gëm ni ñu ngi ci dëgg ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alxaqu samat wali yépp ci mbiccul yonente bi ñu yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete. waaw loolu moom lu mat a yeewu la te di ci yeete kon mbokk yi ñoo ko déggandoo waaw muy waxtaan wu jara bàyyi xel mu nekk ñaar yooyu mooy sun mbokk jullit yi nga xam ne gëmun tasawuf ak sun mbokk jullit yi nga xam ne gëm nañ tasawuf waaye dañoo bokkul tariixa buñ nekk kon waxtaan wi lu ci jara bàyyi xel la kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal. Touba Mboul seen YouTube bi leen di amal njëriñ ci seen mbiri diine képp koo xam ne dañu nga ak moom mu ngi lay ñaan nga abonné bul ko romb mukk te abonné woo ci